bi ak asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp ci taxawaay bi ñu am ci depuis bi campagne bi commencé ba léegi ñu ànd ak honorable député chaque jour ñu xëy di wër dëkk bi ak mboolem gox-goxaan yi nga xam ne ñoo wër Touba fépp boo xam ne dem nañ fa fekk fa mbooloo mu bëree mu takku ñu tertu honorable wane seen mbégte ci moom ak taxawaay bi mu am ci Touba ak taxawaay bi am ci assemblée nationale loolu muy mérite muy loo xam ne sedd na xool ñun ñi nga xam ne ñooy ànd ak moom ñëpp rek fu ñu dem li ñoo dégg mooy Cheikh Abdou moo fi ne Cheikh Abdou moo fi ne kon loolu wane na élection yi Cheikh Abdou gagné na ko noppi vraiment popularité bi ko sa Touba jox kon loolu liggéey moo ko may ak engagement am ñun ñi nga xam ne ñoo nga staff bi ànd ak moom di ko conseiller di ko jàppale ak mboolem ñi nga xam ne mooy presse bi nga xam ne ñoo ko couvrir ak ñi nga xam ne ñooy staff am yëpp kontaan nañ bëgg nañ ndax liggéey bi Cheikh Abdou liggéey Touba mooy bi nga xam ne mooy problème mu ndox mi ak problème mu inondation bi problème mu santé éducation lépp loo xam ne Touba am nañ ci problème taxaw na ci ba lam ci mën lépp def na ko bi nga xamee ne mbas mi am na wàcc ceeb bu bëree bëri fii ci kër gi ak suukar su bëree bëri jox ko néew doole yi loolu war Touba fàttewuñ ko ndax Touba yi dëkk boo xam ne dëkk bu yërmande la Sëñ Touba sanc ko ñëpp bàyyi seen dëkk maam ñu fekk si ko muy dëkk boo xam ne li mu am ci mbooloo kenn xamutoon la deuxième capitale Sénégal mooy Touba kon ku fi nekk war nga nekk askan wi am yërmande Cheikh Abdou nag li ko may waa Touba bëgg ko li ko may mooy xolam bu rafet ay yéene gi Touba ak bëgg Sëriñ Touba bëgg ko Sëriñ Mountakha bëgg kon tey xam na ne ñi mi xëkkoon di candidat yi fi nekk yëpp Cheikh Abdou seen morom def na fi loo xam ne nii mën ñu xam nañ bilaam it mën nañ ko témoigner ndax fekkee nañ lépp ak itam mbooloo mi nga xam ne dafay àndal saa su ñu dem foofu ci nga gis ne am na taxawaay bu ñu ci am loolu ban yëg-yëg la. waaw en tant que sëñ Modou Rokhaya di xaritu sëñ Cheikh Abdou yaakaar nag moom lool élection député législative 2010 ñu ànd ko 2017 man gañ élection yi élection locale yi ñëwaat ñoo àndaat ko ñu ànd dem Pofdy sama dëkk ma wan ko suñu dëkk wan ko population ba fa nekk seen mbégte ci moom ak seen kontaante Cheikh Abdou saafante sëñ bi waxtaan ak waa dëkk bi loolu man ma ci am fierté am ci mbégte ndax ànd gi ñu ànd ak moom amuñu kii réccu benn yoon ndax bu fekkoon daa dem assemblée def fa jëf ju ñàkk fayda wala boobaa dañu am gàcce wala ñu rus waaye wan na fa jikkoy gaynde xeexkat wax ne moom doomu Touba la sët suñ Touba la jàmbaar la kon kooku l'islam nag moo ko jor xeex góor jigéen luñ loi bu gaa yi teg buru noonu mu défendre loi bi ne du mu ci ànd duñ ko tey duñ ko moo ko may lii mu am tey kon ñun li ñuy am mbégte ak kontaan ci loolu rek. tey ñu gis ne tey fu mu dem ñëpp daal di koy daw daal ko encore yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci liste bi tey dafa mel ni am na liggéey bi nga xam ne moom ngeen ci def. waaw ñun ñi nga xam ne ñoo nekk liste bi mu dugal liste bi ku ñu xool ñun xam suñ profil ci Touba xam na ñun ñii li tax ñu ànd ak Cheikh Abdou dañoo xam ne kii mën naa gagné département bi moo tax ñu ànd ak moom parce que booy ànd da ngay ànd ak ko gañ ànd ak jàmbaar ndax 5 lañ ñoo xam ñëpp bëgg waaye ñu préféré Cheikh Abdou Mbacké te ñun ku ñu xam ne doomi dëkk bi lañ ku ñu xam ne xam nañu terrain bi xam nañ dëkk bi bu baax a baax xam nañ fi ñuy jaar kon boo gisee ñu ànd ak moom xam nañ ni kii ko jàppale Touba dem kanam département bi dem kanam ñi ànd ak moom am ndam moo tax ñu ànd ak moom. ñu gis ne am na ay candidats yu fi nekk comme Matar Diop encore suñu Cheikh Bara Mbacké encore. Ablaye Niane ñooñu tey ku ne am na looy imposé tey Cheikh Abdou Bara saa yu ñëwee loolu lépp da koy teg loolu tey lan ngeen ko gisee am. man tamit li ma gisee loolu mooy liggéeyu Cheikh Abdou mooy ñoom dañoo bàyyi ba bëgg doog a ñëw Cheikh Abdou daa am na engagement avant ñoom ñuy bëgg tey moo tax maanaam Ablaye Niane programme bi fi indi ñun xamuñ loolu ndax moom li muy jàng mooy affaire tubaab la imposé gars yi te xamuñu ko dëkk bi bu dee ab Matar Diop kenn xamu ko ne dëkk fii ab Matar Diop amul programme parce que Macky Sall dafa jaaxle te ko fi su fekkee sëñ Fallou dañ koo joxoon mu jëm mënut kon na joxewaat ki mën def Cheikh Abdou nag dañoo xool mboolem candidat yi fi nekk mooy c'est le meilleur profil pour département Mbacké moo tax ñu xam ne am na ndam ba noppi parce que Touba jox nañ ko loxo. est-ce que mën nga ñëw ñëwaatal ci ay feeñ Cheikh Abdou jëf ji nga xam ne ñu ngi fiy def surtout ci campagne bi. waaw jëfam ci campagne bi mooy soo xoolee kër gi ni mu mel carte générale la benn kër boo di boo dem mel ni amul Touba li ko may nag mooy mën a joxe am yërmande yaatu ndax kër ni mu mel tey ci campagne bi ku fi ñëw xam nañ benn kër melu ko ci campagne bi loolu nag li ko may mooy nit ki bu fekkee li bu am xam ne li ko jox da koy fonk Cheikh Abdou politique moom moo la def mais politique li mu ko jox da koy jox askan wi moo tax askan wi jox ko bopp yërmande nag ak bëggam Touba moo tax mu am doole ci moom fii tey du fa morom kenn loolu mën na la ko wax instant yi moom Touba Cheikh Abdou fi nekk te askan wi nangu nañ ko Touba bëgg nañ ko te confirmation bi mooy le 23 janvier incha allah. ñu gis ne dem na ci hôpital yi en fait def fii donc bu am solo. loolu yéen ñi ànd ak moom seen xel wala xelu si
waaw xam nga benn xel doy nit faaw moom ñu koy conseillé am ñu ànd ak moom parce que mënoo yenu lépp ndax bopp attunu lépp ñun li ñu yariñ ci moom mooy di ko wax lu baax mu def li baaxul mu baax nit bu yug fa man nag mbooloo ñun ay mbokkam lañ ay xaritam lañ jege nañ ko xam nañ ko bu baax kon ànd gi ñaan ak moom leen li nga ma jëriñ mooy lii baax nañ ci mu def ko mu réussir lii baaxul mu def mu bàyyi ko def mu négatif xam nga kon nit ki li nga xam ne maanaam bu fekkee yaa ngi ànd ak moom dee ko bàyyi xel di xam ne mbooloo moo ko topp Cheikh Abdou nag day diglu gi mu diglu yàlla may na ko boo ko waxee loo xam ne baax na day accepté soo ko wax loolu noonu dana xalaatal bu baax loolu laa jox répondre kon ñun dañ koy conseillé rek di ko jàppale bu baax a baax te xam ne diiru compte campagne bi ñoo ko ànd ak moom li fekk akuñ ba am na ndam duñ bàyyi incha allah. askan wi moom li ma leen ñaan mooy ñu xam ne mboolem candidat yi fi nekk nañu woteel Cheikh Abdou ngir yàlla jëm suñ Tuubaa suñ ko woteelee duñ ko rëccu keneen koo xam ne woteel nañ ko moom danañ dooleel góor jigéen ñi dana jàq dara Touba ndax Cheikh Abdou ensemble yi mu nekk am na fa ndam te yi waa Touba bi nga ko fa ree bu demaatee xam ne kii Touba bëgg nañ ko mooy doomi Touba boobaa lu baa Touba bëgg da bu ñu ko waxee mu def ko tey te ëllëg si biir Touba dañuy am koo xam ne nii day am tool ci Sénégal muy Cheikh Abdou parce que génération bi ñoo ko bokk xale la am na yéene kon nañ ko jàppale woteel ko mu gañe loolu la moom mooy xalaat ñun loolu lañ bëgg mu am incha allah jërëjëf sëñ Fallou jërëjëf